illallah la ilaha illallah. salaamaaleykum mbokki jullit yi ñuy seetaan nuyu nañ leen fañ leen daan nuyoo di leen jox seen wàccuwaay ba tax na kenn ku nekk fekk nañ la fa nga toog na la jàpp loxo tey nag sëñ Khadim Mbacké Kamane moo woote safar gu rëy képp koo xamante ne da nga di murit di Baye Fall tey da ngay teew fii waaye ci kanam ñu wan leen sëñ Khadim Mbacké Kamane ndax mi ngi ñëw léegi mu yegg si ay ca jibi la àndal sama caméraman ak Lamine Naar kon tey ji bisu safar la dañuy safar waajal dem Touba siyaare Mam Bamba Aïcha ñu dem. waaw ginnaaw bi nuyu mbokki taalibe yëpp siyaar ñëpp di baalu àq ñëpp di jiital ci nuyoo bi suñu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Khadim Mbacké Kamane Baba waaw lii chaque année da koy def waaw woote wàccaan màggal la li leen ci màggal gi ak li leen wër looloo waraloon bis bi waaw. kan mooy sëñ Khadim Mbacké Kamane. waaw sëñ Khadim Mbacké Kamane mooy sëtu maam Thierno direct di doomi sëñ Soubayrou Mbacké sëñ Soubayrou maam Thierno waaw ñëwoon fii ci Guédiawaye bëggoon doon dimbali mbokki taalibe yi waaw mooy kookoy sëñ Khadim Mbacké. waaye li safar gi daaw kenn defu ko woon ndax corona bi ren ndax nit ñi ni lañ toll wala day ëpp nii. non daaw ñun def nañ ko waaw ñun daaw def nañ ko comme nii ñu defoon. amoon na mbooloo. waaw macha allah mbooloo mépp ñëwoon nañ. xam ne nii ñu ngi waaj màggal gi mbaa di nga ma yóbbaale. incha allahu rabbi incha allah kon dañuy waaj dem Touba. incha allahu rabbi ñun ñu nga ca. waaw pare nañ bu yàgg. waaw kon murid yëpp nañ xaar. waaw 18 rek la ñuy xaar ñun bis bi 18 waaw. jërëjëf soxna. ok jërëjëf jëwrin waaw ba tey nee naa leen ñu ngi ci safar gi ñu toog ak sunu jëwrin temps waree nuyu naa la. maa ngi lay fay Marème. la jox sa wàccuwaay. maa ngi lay delloo sa wàccuwaay di la ko jox bu wér a wér. temps waree tey dañoo ñëw ci safar gi ci sëñ bi fekk la fi yow lan nga ci safar gi fii. waaw ñun dañuy sant Serigne Touba ak Cheikh Ibra di sant sunu ñaari waajur di sant sëñ Khadim Mbacké tey nag dañuy safaru sëñ Khadim Mbacké waaw lii chaque année daf koy def moom kenn ku nekk xam na ko waaw man may jëwriñu waa Jazboul Mouride su ngeen gisee ñun ñiy sol bleu blanc ñun ñu sol noir et blanc ñun dañ cee am ndigal ci sëñ Khadim ñun ñooy waa Jazboul Mouride te ku ne Jazboul Mouride ni Cheikh Ibra waaw man may ware mu Cheikh Ibra ànd ak sëñ Khadim ñuy liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibra. kan mooy sëñ Khadim Mbacké Kamane. waaw sëñ Khadim Mbacké Kamane nag mooy sëtu maam Thierno di doomi sëñ Sibéeru nag maam Thierno ko jur mu nekk fii moom sëñ Khadim Mbacké ci amokat yàgg na fi nag macha allah di lijjanti ndaw ñi depuis ba mu fi ñëwee ba léegi kenn ku nekk gis na ñaari boulangerie am na changement ci ndaw ñi ndax saa su ne def naa ndaw ñi tuut tànk yi topp leen seen ñaari waajur góorgóorlu ci liggéey bi yàlla ànd ak moom sëñ Touba ñu liggéeyal sëriñ Touba moom loolu rek la woote defaraat jikko yi ak doxalinu àddina ndax ku ne xam na àddina léegi ni mu demee Marème kon boo ci amee tout tànk yu mel nii ñuy kennal yàlla ndax bëgg sëriñ Touba mooy bëgg yàlla ndax sëriñ Touba lu mu am yàlla la ko jëfal ak yonent bi kon bu nu ci sëñ Khadim woowee ñun ñu nekk ay jëwrin ànd koog moom duñ def lu dul sant yàlla ndax sëtu Thierno ku ma woo ci liggéeyul Bamba Fall da ngay am tawfeex. waaw taawee da nga yor ay xale nooy dundee ak xale yi xale dafa naqaree nekkal nga yor daayira bi ñun ba ñuy xale ba tey ñoo gis yaa ngi yor daayira bi ci koñ bi. ndeysaan waaw loolu tawfeexu sëriñ bi la ndax xam nga ñun suñu jëm bopp yi rek attanuñ ko kon bu ñu àndee ak ay xale depuis 2012 ñu nekk ci liggéeyu sëriñ bi loolu dëgëraayu sëriñ bi la. sëriñ bi moom mooy tànn lieu bi ko neex mu def fa la ko neex ndax ñun mënuluñ suñ bopp dara waaye fu ñu àndee xale yi sëriñ bi moo ñu dëgëral rek ndax sëriñ bi moom bu la booleeg ay tuut tànk pour nga liggéey la moo lay jox jumtuwaay jox la kàttan jox la doole jox la fit moo waral suñu jotaay yi ñu ànd di liggéeyal sëriñ Touba ak Cheikh Ibra waaw Marème ndeysaan. xam nga ñun dañoo xaw a sopp waaye damaa déggoon Cheikh Ibrahima Fall dafa ñëwoon sa kër leer benn leer ca miir ba. ndeysaan waaw Cheikh Ibra dafa feeñoon foofu ci sama néegu doom ci rideau bi waaw indi benn liir ndeysaan waaw loolu lépp dañ koy sant Serigne Touba
ndax Serigne Touba boo fa feeñee war na faa feeñ ndax du sama jëmm ndax sama maam Cheikh Atman Diop moo àndoon ak Serigne Touba Cheikh Ibra dani ko bu du woon ak man di yow muy Cheikh Atman keroog bi mu fi bàyyi ko bi ñu ñëwee ni ko Cheikh Atman day bàyyi ko na fi dani leen seen jëwriñ ca yàlla ruugi tàggoo na fi moom Cheikh Ibra sama maam ak Cheikh Ibra ñoo bokk këllu perantaan ñun sañu ñoo def lu dul bëgg Sidi Ibrahima waaw ñun Cheikh Ibra rek lañu war a bëgg waaw moo suñu jëwriñ ñu ngi lay jaajëfal. waaw sant nañ. waaw di la wax guddi gi ak jàmm. waaw Marème yow kontaan nañ. waaw suñu xol sedd na di ñaanal seen télé bi di ñaanal tawfeex gis nañ li muy def ci koñ bi di ko ñaanal wér ndax moom taalibe la bu nee taalibe la ñun dañ koy nangu waaw dañ koy nangu ba Serigne Saliou boobu. waaw dañ koy nangu ndax gis nañ ko te ñoo dëkk te mu ngi def lu baax dañ koy ñaanal télé boobu rek mu siiw ba àddina wërngal këpp teg ci seen bët bëgg naa fa émission nag waaw bëgg naa fa émission waaw na ko dégg nag waaw na ko dégg. merci beaucoup yaay booy. tey nag damaa taxaw ak nag ay sikarkat sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay bu baax soxna si yaa ngi am jàmm. ñu ngi sant kay bu baax. ñu ngi sant nooy waajee màggal gi. waaw waajaay ni ñu ko daan wàccee rek waaye bii day gën a pire ndax sëñ Bamba moom ay tànki kanam la am amul tànk ginnaaw te mu mel ni Serigne Khadim Mbacke moom sëñ Soubérou bu ñu wooloo ci lii nga xam ne mooy safar gi dañuy def lu dul maanaam wuy si ko ak ca na mu ko bëggee te moom ni mu ko bëggee mooy liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba ca na mu waree ak ni nga xam ne moo gën a rafet ak élégance wane ko mu rafet ba ku gis symbole bii nii ndax boo gisee bula blanc yi gis ni mu tëree nii da ngay xam ni kii am na leneen lu muy woote lu bokkut ak yi nga xam ne moom la xale yi xewal jamono jii nii. waaw sëñ Khadim Mbacke da doon woote safar gu mel ni chaque année daaw nag mbaa demee woon na nii ndax corona bi moo ñu tënkoon lool. dëgg la xam nga sëñ bi moom ni nga ko gisee noonu moom dafa fonk ay mesures barrières yi nga xam ne nit ñi xewal nañ ko ndax moom daaw sax même daaw géej ba yëf yi xewee tar dani na ku nekk buy ñëw na nga sol sa max sol ko ni mu ko bëggee affaire yooyu noonu kon kooku noonu moom sàmmante naa nguur geeg la mu ko bëggee ndax kër ga autorités yi noonu lañ fay ñëwee di fa ñëw di sàkku si ñaan kon ñoom it bu ñu bëggee ci ñun dara war nañ leen koo mën a defal moo waral ñu defee ko ñoom ni ñu ko bëggee waaw moo tax daaw sax demeewul noonu waaye comme que ren yàlla bàyyi nañu fi ba ñu ñëw taxawale ko nii ñu ngi sant daal sant nañ bu baax. ñu ngi lay jaajëfal sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay soxna Seye. ñu ngi lay delloo. tey nag dama ñëw ci safar gi sëñ Khadim Mbacke Kamal. waaw ñun de amuñu ku dul Serigne Khadim Mbacke. amuñu ku dul Serigne Touba amuñu ku dul Maam Thierno. waaw te teew gi ñu taw fii day am lu muy jàngale ci loo xam ni Serigne bi bëggoon na ko te bëggoon tamit taalibe yi di ko doxee. te weer wi di weeru mbégte weeru cant weeru njukkal Serigne Touba moo tax mu dajale fii ñi nga xam ne ñoom la ko Cheikh Ahmadou Bamba booleel ñu delloo santaat Serigne Touba dellu ko njukkal ak Maam Thierno borom daaru waaw umbale woo ni maam jamono ji nag fi mu toll nii dafa doy waar lool ci li nga xam ne maam gars yi ñu ngi koy jànkoonte ci jàngoro ji ci réew mi ba tax na sax moo tax gars yi maanaam kenn ku ci nekk jël sa motuwaay di mayante distance xam nga di doxal tamit li nga xam ne moom la njiitum réew mi bëgg ndax moom it ni nga koy gisee ni li muy liggéeyal Serigne Touba yëpp du yàqal kenn lenn waaw ndax bëggul kenn ku ko yàqal lenn ci liggéeyal Serigne Touba bi ba tax na loolooy sunu teewaay tey fii fas yéene koo ànd ak moom tamit di ci sàkku ngërëmal Serigne Touba. ñu barkeelu ci sikar bi tuuti rek. La ilaha illallah La ilaha illallah Rabbana la ilaha illallah La ilaha illallah Fall Rabbana la ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Fall La ilaha illallah La ilaha illallah Fall Musawa la ilaha illallah La ilaha illallah Fall Rabbana la ilaha illallah addiya Maam Thierno borom Daarul Muxti. maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax. yow dañ la gis depuis sànq yaa ngi taxaw ci porte bi yow lan nga ci. waaw man de ab ndongol Kamalu Bamba laa rek nekk fondation Bamba jar na wane Bamba jar na leeral waaw. nee na ngi waaj màggal gi. waaw daanaka pare nañ de ndax ñu ngi ci safar yi waaw sëñ Khadim Mbacke Kamalu Bamba woote woon ko ñu daal di fay teew rek ngir waajal màggal gi bu baax a baax. dama dégg ñu ne bii mooy safar gu mag gi ngeen di def après jëriñu doo koy def seen safar seen koñ. ok waa bii moom mooy safaru waa diwaanu Kamal
ndax sëñ Xaadim day faral di wax yëngu goo gis dal moo ciy topp dañuy xiin dañuy def yëpp mais bu dal jotee rek ñu daal di dal defee incha allah merci beaucoup jaajëf yàlla sa jàmm yàgg. la ilaha illallah rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah rabbana la ilaha illallah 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 musawa la ilaha illallah la ilaha illallah rabbana la ilaha illallah ndaje Baye Fall waaw kontaan nañ nii rek la mën a demee ku sa sëriñ di zikar yow boo jëlee micro xool ma maa war a def waaye nag soxna yi ndigal li mooy ngeen dal te ànd ak yar te toog xam ni ku tedd gi dafa nekk góor yàlla yi kenn ku ci nekk na nga ñëw toog te ànd ak yar ak i teggin te xam ni loolu mooy ndigal li lu waay di wax nan bàyyi ba dem ci kër yam ñu doon ko faa wax xam ni fii njariñ rek kat ne surtout borom Daaru Muxti fu mu toog Cheikh Ahmadou Bamba gi fa Maam Cerno gi fa ndax gone yi yëpp yaakaaruñu turul Serigne Khadim Mbacke ibnu Serigne Souhaïbou ibnu Maam Cerno Ibrahima Fall moom dong li ñu gëm gëmuñu keneen ku dul moom tey bu ñu demee bay téye ñu tolo ay nit ñu déglu gannaaw yàlla mooma du suñu ndey du suñu baay kon nañu ànd ak yar ak teggin te xam ni moom moo ñu fi indi chaque jour day dëkkee di wax ni di leen xool ci man ñi ma mel kenn du ko xool di gis leneen ku ko xool ku tedd ki rek ngay seen ci moom ak Serigne Saliou moom dong ngay seen ci moom kon ñun seetu la si ñun kon bu nu demetee beneen bërëb ak fii fu mel ni fii nan mel ni moom te doonu mënuñoo mel ni moom mais nan ko nduru ndurulu te xam ni loolu rek lan ñuy wax chaque jour te bàyyi wayat yi da koy wax ne wayat yi jeex na nan nga génne si ñun bokku si Kamal daa mat sëkk lu matul bokku ci kon ñun nan jéem a matale suñu bopp te xam ni ñun ay taalibe borom daaru lan taalibe borom daaru war ta def luñ koy xeebee ëllëg fii buñ fi jógee ñëpp ñu war a naw gox bii ñu ne muy amoo defes kon nan fi wone lu leer te bàyyi fi yar ak teggin te ku doon def leneen na ko ba te ñëw toog fii ngir jëmmi sëriñ bi Mbàkke di la wax ni ñu ngi sant suñu yaay booy bii ci kër gii sànq dañ koo fàtte boobu ba léegi ban fi ñëwee ba léegi mi ngi fiy ànd ak ñun lu nu soxla ci këram gii de la ñuy dugg te xam ni moom de sàkku nan mu ñëw jege si xam naa ni jëwriñ jarga dina ko dem jëli ji ngir mu fasante kóllëre sëriñ bi kon jëwriñ jarga da ngay ñëw jege si nii xam ni programme màggal gi suñu kanam ak cant gi le 10 ak le 11 décembre màggalu Géejawaay bi na ko ñëpp bàyyi xel 11-12 décembre di nuyu suñu mbokk waa Kamal TV yi ak waa Fekh TV yi xam ni suñuy dëkkandoo leen fii ban ko déggee dañoo bàyyi lépp ànd ak Lamine mii nga xam ni taalibe sëriñ bi la ñëw kon lépp rek waaw juum ma woon 10-11 la 10-11 décembre màggalub Géejawaay bi fii
te xam ni ñun taalibe yi foofu dong la ñuy rawante gannaaw bu ñu jógee màggal Tuuba ba ñëw bu jëree bakkan nañ ko def te xam ni ñun ñooy woote ñun bu ñu soxlawee ku soxla da ngaa war a ñàkk ndax Géejawaay moom nañ ko ba noppi am na ñu fi nekkoon démb waaye tey ñu na kon noonu rek la jëwri jarga bismillah. jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba nan ko wax mu diir waaye jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul gàcce ngalaama maam Thierno Ibra Faty ñoo ngi leen di ziar yéen ñëpp di jiital ci ziar bi ak ci nuyoo bi sunu sëriñ sunu wasila sëriñ Khadim Mbacke Kamal di ko ñaanal Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér te liggéey bii nga xam ne daf kaa ànd ak ñun mu yeggali ko ba lépp lim ci bëgg rek mu am ko ci barki borom Touba naka noonu ñoo ngi ziar kullu daayira bu fi teew ak gox boo mën a jóge di la wax ci turu sëriñ bi jaajëfal goo xam ne ñu ngi leen koy jaajëfal ci wuy si bi bala ñoo tàmbali nag ñu ziar sunu yaay yi nga xam ne danoo ñëw tamit wuy si woote sëriñ bi di ziar bu baax sëriñ Saaliw Kase mi nga xam ne day taalibe ci kër gi waaye tamit day kilifa ci kër gi ba ñuy tàmbali lii defe naa dem nañ seeti ko mu defal ñu ci ay yombal yu bëri. yaa maa lay delloo siyaar bu baax di la nuyu. la jox sa wàccuwaay. alhamdulilah tubaarikàlla. sëñ bi dañoo gis chaque année ngay def safar gi chaque année yàgg nga ko kañ mos a def. waaw daaw rek lañ ko commencé. daaw rek ngeen ko commencé. waaw daaw lañ ko commencé waaw. ba corona bi yàqulul woon dara ci mbooloo mi ndax gis nañ fi mbooloo mu takku mooy ñëw macha allah. pas-pas la ndax lii waa kër gi rek la yaatulu ma ko sax ndax dañoo jublu ay bis muy sunu cant gu mag gi muy le 12 décembre. waaye lii waa kër gi rek la ñi nga xam ñoo aju ci man yaatulu ma ko kenn ci mbokk yi moo tax ñii teew waaye nag pas-pas mooy tax feebar ak ñàkk a feebar na taalibi Serigne Touba yamale ndax ñoom dañoo gëmul ku dul Serigne Touba yaakaaruñ ku dul Serigne Touba bëgguñu ku dul Serigne Touba Serigne Touba lañu gëm mooy waral lu ñu ne buñ leen woowee ñoom amatuñ sago lu dul Serigne Touba rek dañu wuy si looloo tax nag feebar ak ñàkk a feebar la ñamale ñun ay taalibi Serigne Touba lañu ñun bañ amee Serigne Touba lañ ko bàyyi suñu bopp Serigne Touba bu yittewoo suñu jëmm yi ñu jox ko suñu lépp waaw ndax safar dafa bokk ci ndamul murit dafa bokk ci liy tax am murit am ngërëmal Serigne Touba ndax Serigne Touba bi mu ñëwee ba agsi safar la ñu joxoñ safar bi mu ñibbisee safar la ñu joxoñ safar danañu màggal gi mooy seen yokkute màggal gi mooy leen di dimbali màggal gi mooy tax ngeen am ndamul addu ndamul alaaxira kon safar sunu mbégte la. màggal gi yaa ngi koy waaj ndax taalibe yi ku ma dégg sama micro dañ naan ma kër sëñ Khadim Mbacke Kamal laay màggalee. waaw foofu moom ñoo ngi koy waaj bu baax mboolem ku ma yaakaar ak ku ma am incha allah dal ba Daaru Minam. incha allah waaw ndax foofa ndax mbirum Sëñ Touba kenn du ko tuutal Sëñ Touba noo toll ci moom rek noonu lay toll ci yow kon nag màggal gi dañ koo waajtaay boo xam ne ren jii bëgg nañ luñ ci defoon daaw ñu faw ko ren ci mbooloo waaye ciy xéewal waaye ci ay kaamil wala ci ay sikar lépp lu ci war rek ñoo ngi ci incha allah ñu àgg ci ak jàmm. ñu ngi lay jaajëfal sëñ bi. maa ngi sant ndax Fekh TV sama fierté la ndax Fekh TV gis nañ ab liggéeyam ci adduna bi gis nañ ab liggéeyam ci yoonu murid gis nañ seen taxawaay rafet na seen reportage rafet na ñoo ngi ñaan ni seen patron mel seen jëwriñ mel ko muy sëñ Medoune Seye yàlla na télé bi mel noonu ndax moom njëriñu ñëpp la kon yàlla na yàlla defal tawfiix defal leen jàmm. ñu ngi lay dégg ñaan sëñ bi. waaw ndam la ilaha illallah